Abdou jugal Macky ma doon jëli luwaa salfaañe ko di jóg gi moom sunuy droit moo del si waat ne nañu def ci moom suwaa ñun lànk nañ Ousmane de mooy sunub suwaa. Abdou jugal Macky ma doon jëli luwaa salfaañe ko di jóg gi moom sunuy droit moo del si waat ne nañu def ci moom suwaa ñun lànk nañ Ousmane de mooy sunub suwaa. Karim manoon Macky de mooy jëli luwaa salfaañe ko dëkke di jóg gi ay droit am ñoo àndandoo ne nañuy def ci ñoom suwaa ñun lànk nañ Ousmane de mooy sunub suwaa. Bart Bugaan ku leen woteel ci bii mu waa xamal na yow respecté woo sunuy droit impôt ku dul ko fay lu tax de pourquoi ñu lay woteel Ousmane de mooy sunub suwaa. Bart Bugaan ku leen woteel ci bii mu waa xamal na yow respecté woo sunuy droit impôt ku dul ko fay lu tax de pourquoi ñu lay woteel Ousmane de mooy sunub suwaa. Abdou jugal rongo ñi fer na un mois mbaalu ko yiis de moo ci def ñu def suwaa ñu jug te dem woteel Pastef ci bii mu waa majorité bu restakat ci suñ droit ñu jug te dem woteel Pastef ci bii mu waa majorité bu restakat ci suñ droit majorité bu restakat ci suñ droit. Abdou jugal Macky ma doon jëli luwaa salfaañe ko di jóg gi moom sunuy droit moo del si waat ne nañu def ci moom suwaa ñun lànk nañ Ousmane de mooy sunub suwaa. Abdou jugal Macky ma doon jëli luwaa salfaañe ko di jóg gi moom sunuy droit moo del si waat ne nañu def ci moom suwaa ñun lànk nañ Ousmane de mooy sunub suwaa.